nawi borom kun fa yakun yàlla ne kun ba lépp sote rijaluna aye mam sëñ Njaay selawolo nawi borom kun fa yakun yàlla ne kun ba lépp sote rijaluna aye mam sëñ Njaay selawolo cey mag ak ndaw góor ak jigéen du jaamu yàlla war na binde rijaluna amna téléphone baatin yàlla jokkoog moom mooy la jafe amna téléphone baatin yàlla jokkoog moom mooy la jafe te ngeen a xool ci maam Sewru Fall borom yàlla mba jamo ngam ci maam Sewru Fall borom yàlla mba jamo ngam ci yàlla ci yole no ci Xaadimul Mustafa moo daal sege ben te na yàlla mba jamo ngam moo daal sege ben te na yàlla mba jamo ngam Cheikh Ibra Fall moo géeju leer ku ca naan doora mande seex bi lii nag dañ koo xeeb ndax bariwut suñu yéene mu dépasse na foofu mais dañoo bëgg nga ñaanal leen pour ëllëgee mu mën a nekk ay millions loolu mooy li nga xamante ne moom lañ bëgg incha allah taalibe yëpp a ngi nii nag di sàkku ñaan mën nga ko ñu ngi lay ñaan nga def ko te yàlla rek tax pour bu ëllëgee 700000 bii nii dem ba doon ay 10 millions ay 100 millions ay centaines de millions loolu mooy li nga xam moom lañ si bëgg bu baax a baax a baax a baax ñu ngi jël si kàddu yi bu baax ñaanal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad taalib yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm seex bi ah dañoo bëgg nga ñaanal leen de bu baax a baax a baax balaa heure bi di déwén ñoom ñëpp nekk ay milliardaires ñu yokk ba yéeg ko soxna yi bari oto yi bari kër yi bari yàlla na leen ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziare ñëpp ñaanal ñëpp jàmm. te sëriñ Ablaye Ndour mii bu Cheikh Daouda Ndour mel ni tey jëmmi moom la ak waajuram mu jigéen kon jërëjëf Baye Ablaye Ndour jërëjëf Baye Ablaye Ndour Baye Ablaye Ndour yàlla na fi yàgg lool te wér sëriñ Daouda Ndour ku fonk kilifaam la ku fonk ay waajuram la ku fonk ndeyam la ku fonk baayam la bërëbam bii muy liggéeyee balaa mu faa dem di def dara day sukk ci kanamu ñaari waajuram guddoo fanam bu baax yal na ko yàlla dooli tawféex yàlla wéral ko yàlla kàttanal ko di ñaanal Serigne Cheikh Daouda Ndour yal na liggéey bi barke ci barke waajur yi. Daouda Diouf ana jëwriñ Daouda Diouf bisimilah yaa ma xewal boobu mu ne jëwriñ Mara Ndour mi nga xam ne rakkam la léppam la di ko jàppale ci liggéey bi moom barkelu bii bisimilah. nee na bii jëwriñ Moussa moo ko moom
ana siwrin Moussa tabarakallahu bismillah. nee na kaala bi ki nga wax ne ki ñuy wax Modou Kane jëwrinam moo ko moom ana Modou Kane bismillah fa tabarakallahu. kii Aliou moo ko moom fa tabarakallahu Aliou wala xewal baa ngi noonu. soxna Ndey Fanta nee na moom bi bu fekkee mu ngi foofu na ñëw jël barkeloom bismillah jëwrin. dëcce moom boobu sëriñ Aatu Mbaw xasida jànkat bu mag bi bismillah fa tabarakallahu. Baye Aliou Ndiaye zikrullah ñu doon barkeelu léegi borom le 20 janvier 2024 Baye Aliou bismillah joxal ma ko. Aliou Ndiaye xasaayit anamu bismillah fa tabarakallahu. Moustapha Ndiir kon xéwal baa ngi noonu yàlla na ràpp ak jàmm. Arona i rajo sëñ Arona i rajo fa tabarakallahu bismillah. bii man maa ko moom Ahmadou Mbaye Sine TV. Imam Moussa Senghor mi nga xam ne mooy imaamu koñ bi di jàmbaar lool moom bi yàlla na xam-xam bi dolleeku bismillah imam fa tabarakallahu. jaraaf nag dafa ñëwul yëbaluma nag waaye magub jaraaf defe naa mën na représenté jaraaf te teg maak mooma bokk baay ñun ñoo bokk benn waajur bu góor dëkk ci benn kër yu mel ni sax daanaka man lay yebal mais xëy na xel moo fatu ba waxuma dara waaye nag ay kilifa yu toll nii bu ñu ñëwee ci sa dëkk da nga leen di wax ne bismillah. ren defe naa mooy suñu juróom-ñeenteelu yoon ñu fiy daje te macha allah buñ ko xaymaa dañuy xam ne ay ñaan dugg nañ ci. yal na yàlla dolli ndax bés bu nekk at bu nekk affaire bi di gën a taaru personnalité yi di gën a bari. maa ngi nuyu suñu shérif ndege ni samedi bi passé rek ñu ngi woon ak moom Ngéeñan ñoom am bànneex bu rëy amaat ko tey jii di juru shérif jërëjëf. Ibrahima Ndiaye jërëjëf waxoon nga ñu keroog Ngéeñan ne Daouda ñëw na ak délégation am waaye samedi bii ñëw moo aaye yéen yépp nañu daje juru sàmm nga sa kaddu Ndiaye yal na la yàlla fay. Cheikh Daouda wax ci moom duñ ko mën parce que ñun ay waajur lañ waaye ku am seet lu xam ne lépp lu muy def ci jiital waajur moo tax ma ne ko ci kaw ci kanam rek yal nañ koy def ay ati at dafa am fuy bànneex di toll ci yow ak loo mën mu wax sa lamiñ dina xaw a gàkk tuuti waaye nag yàlla xam na ñun xam nañu amuñ leen seen pay waaye ki nekk ci kaw te nga xam ne moo dàqa fay koo gis yal na leen fay yal na leen yàlla fay jamono bi metti na ite yi bari nañu te saa yu Daouda wootee rek ngeen ñëw démb ak waa télévision am na jigéen bu jóge bitim réew ne nañu seetlu
lii du neen donc nañu nangu dogalu yàlla te nag sëriñam de moo ñu wax ne ku bàyyi Diouroup di ñëw Touba di wut si ñaan bàyyi nga Touba ci sa gannaaw muy Diouroup kon Daouda yàlla na nga fi yàgg te wér lool képp ku fi ñëw yàlla na nga dellu ak jàmm li nga fi nar a lekk yàlla na rees ak jàmm ñu ngi sant ñëpp wax ji jarul bari ndax yéen a gën a xam ne kontaan nañu ci seen ñëw yal na leen yàlla fay kon kaddu yooyu laa bëggoon ci lu gàtt di leen yëgal ne Cheikh monsieur le maire woote na nee na ñu ngi ñëw ñu ngi Diouroup Pamaag dañoo dem foofu ci benn mariage waaye ñu ngi ñëw léegi di santaat waaye jëlaat nuyoo bi di koy jagle suñu wallare suñu xarit suñu mbokk Cheikh Daouda Ndour nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit ku baax la fa huwa insaanu saalih wa huwa insaan aydan munfatih wa huwa insaan aydan yabni juzur baynahu wa bayna annaas kon moom nit la koo xamante ne ku baax la nit koo xamante ne dafa ubbeeku nit koo xamante ne dafa tabax ay pont pour nit ñi mun a yëg si ci ñoom kon loolu mooy nit ku baax ndax citoyen bu baax wal insaanu saalih mooy nit ku baax bokkuñu fa tarbiya al islamiya tahdifu ila insaani saalih ndax éducation islamique moom li muy defar ci nit nekkul un bon citoyen waaye insaanu saalih nit ku baax lay defar kon Daouda nit ku baax la dëgg-dëgg li ñuy wax ci moom de lu ñu seede la ndax wa ma shahidina illa bi ma alimna ñun duñu seede dara lu dul lu ñu gis moom na nit la koo xamante ne ku baax la nit la koo xamante ne it day jël alalam di koy dugal ci néegu yàlla yi def na ko fu bare waaye mu njëkk ci fi nga xamante ne foofu la dëkk ndax fi nga dëkk nag nee na suuf soosu nag moo gën a yey ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy génnee dafa wax ne yàlla dafa laa uqsimu bi hadha al balad wa anta hillum bi hadha al balad wa walidi wa ma walad kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon makka moo tax keroog ba muy génn dafa wax ne su fekkuloon ne sama noon yi ñoo may génn maa xarajtuk du ma la génn mukk du ma génne makka kon loolu kon ñu ngi koy seedal ci moom ndax su fekkee ne da ngeen ñëw di wax mbaaxam ca waa dëkkam waxuñu ko kon dafay des moo tax nit su baaxee nee na ko ay mbokkam wax te ñun ay mbokkam lañ kon su ko defee moom it mu ngi joxe exemple bu rëy a rëy ci wàllu fonk waajur ndax gis nga ni su fekkee ne da nga koy roy bu baax a baax da ngay jël lépp te gis ngeen ne bés bu set dina dem ci ay waajuram talal leen loxo ñu ñaanal ko loolu nag lu rëy la ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ne wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana yàlla subhanahu wa taala dafa dogal ci jaam mu jaamu ko moom kese jaamu yàlla subhanahu wa taala moom kese waaye nag rafetal jëme ci seen waajur kon loolu mu ngi koy def bu baax a baax kon Daouda dafa nekk koo xamante ne acteur de développement la dafay développer li nga xamante ne moom mooy dëkk yi rawatina fi nga xamante ne mooy Diouroup ak li ko war kon su ko defee loolu lu baax la moom xam na ne dina tasek boromam loolu moo tax mu jël alalam di koy dugal ci néegu yàlla yooyu ndax yàlla wax na ne yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi yàlla wax ne yow mi nga xamante dafa nekk ci kaw suuf di liggéey di góorgóorlu liggéeyal la jaamul yàlla waaye di nga xam ne nag di nga tasek sa borom kon loolu ku nekk ci ñun war na ko bàyyee xel bu baax a baax liggéey ngir àddina waaye liggéey ngir àllaaxira xam ne di nga tasek sa borom kon tasen ba nag yàlla ko yàlla rafetal gis nga jëf lu baax dafa am solo
moo tax yàlla wax ne qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun yàlla wax ne liggéey leen jëf leen jëf ju baax su ngeen jëfee jëf ju baax yàlla dina ko gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko gis waaye way gëm yàlla yi dinañ ko gis kon loolu mooy li nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon moom la Cheikh Ahmadou Bamba nekkee woon kon loolu moo tax dundam def ko defoon salaatu sitta fi madhi sitta atam mu xaaj ko ñaari yoon kon loolu lu rëy la kon nañ ko gën a topp ci njàngale moom Cheikh Ahmadou Bamba fonkoon na jëf ju baax fonkoon na li nga xamante ne mooy julli nga xamante ne moom la ñu njëkk a atte ci doomi aadama bi kon loolu dem na géej mu bëgg a waxtu bu ko raw mu sànni deram julli ci géej kon loolu ñun war nañ ko jëlee leçon bu baax a baax a baax ñu gën a rafetal di suñu diggante ak yàlla subhaanahu wa taala gën a góorgóorlu ci santaane borom bi subhaanahu wa taala xam ne ndigal bi njëkk a jib ci jóge ci borom bi subhaanahu wa taala mooy yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun buur bi subhaanahu wa taala nee na jaamu leen seen borom mi nga xamante ne moo leen bindi ñi leen jiitu su ngeen ko defee incha allah di ngeen am ragal yàlla bu baax a baax kon bés bi bés bu màgg la bés la boo xamante ne bésu tawfiq la bés la boo xamante ne Dawda lim ciy bugg muy fàttale nit ñi ñu jaamu yàlla subhaanahu wa taala yàlla gën a dëgëral taxawaayam incha allah wa ma dalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu man maa teewal waa jàngu Diouroup yàlla dafa def suñu curé yàggul bu mu gaañoo Abbé Michel Niakar Kama Abbé Michel moom doonoon na koo xamante ne da doon rataxal diggante jullit ak chrétien baat musulman et chrétien ndax ay yoon gis naa nu mu doon waxtaanee nu mu nekkee woon ak imam mu Diouroup di ko ñaanal yàlla xaare ko arjana di sant ak di nuyu Chérif Cheikh Barni di nuyu Cheikh Bachirou di nuyu Cheikh Adama Sène di nuyu monsieur Alpha Sambou maire Nguéniène di mujjee ci Cheikh Daouda Ndour mu ñu invité yàlla mi nga xamante ne dara taxu ko di gën a yokk pas-pas bi di gën a yokk wër bi di yokk mën-mën bi Cheikh Daouda Ndour di la ñaanal yàlla li ni nga xamante ne door nga ko te commencé na di fi law di fi yàgg mu gën a jëm ci kanam di ñaan itam yàlla may ñu ñuy dund diggante chrétien ak musulman ci jàmm ak salaam yàlla gën a rataxal diggante bi waa jàngu bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax te ñu ngi lay ne fàttewuñ la ci seeni ñaan di gërëm ñëpp maa ngi jégalu ci kàddu gi. ñoo ngi koy yëkkati ci teewu suñu kilifa suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Adama Sène Cheikhu Ndigal moom Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou ñoo ngi jël mbooleem nuyoo yu tedd yu màgg yi di si jiital jéem a delloo njukkal Cheikhul Khadim ci ñaan suñu borom mu yokkal ñu ko ay fay ak i leer ak i maxtaab ak i xiwal waaye defal ko mbooleem njabootam ak ñoonam ñi nga xam ne ñoo ko sàmmale yoonam ba mu yegg si mu yegg si tey ñoo ngi ñaanal ak Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal suñu borom yàggal ko fi ba muy kéemaan dolli ak wéram waaye di ñaanal suñu sang bu baax bii di Cheikh Adama Sène suñu borom guddal fanam itam lool te wéral ko ñoo ngi jiital ci nuyoo yi ki nga xam ne moo tax ñu daje fi tey di kilifa gu baax di wóllëre di am di jàmm di mbokk pas-pas di sëriñ Cheikh Daouda Ndour ñoo ngi jël nuyoo mbooleem kilifa yu baax yi fi teew moo xam ay sëriñam moo xam ay taalibeem moo xam njabootu boppam moo xam ay wóllëreem moo xam ay dëkkandoom di leen nuyu ay nuyu sell di ko teg ci loxo Cheikh Daouda Ndour ngir mu wasaareel ñu ko waaye di beral ak nuyu itam chérif yu baax yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñu sotowu ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di leen jox itam seen wàccuwaay bu baax a baax a baax Cheikh Adama Sène nag moom génn bëgg la am muy Serigne Touba Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moo tax bisam yooyu képp koo xam ne fekk nga ko ci moo xam nga teew moo xam nga woo ko moo xam nga yëglu ko jàpp na la te boole na ci biiram te Cheikh Daouda Ndour mii ku ñëw ci màggal ya ci Kazu Rajab ya
fekk ko fa gis wëllëre gu muy doxal diggam ak Cheikh Adama Sène loolu nag moo sabab bi mu amee bisam bii cheikh bi ñëw ngir ànd koog moom wane ko ni moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké képp la am te ku ko ci lebal mbir ak lu mbir ma rëy ak lu mu yaatu bu ñu doxee dana la ko fay ndax Serigne Fallou Mbacké suñu moom daf ko rafetaale ak fay ndax mooy ngëneel yi nga xam ne moo bàyyeekoo suñu borom subhanahu wa taala ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa baax nag boo ñëwee si jotaay yu mel nii fekk fi sang yu baax yu mel nii fekk fi kilifa yu baax yu mel nii ñu baaxee leen lenn ci kilifa gu baax gii toog di Cheikh Adama Sène moom Cheikh Abdoul Karim Mbacké ndax ñëw gi mu fi ñëw dafa dëppoo ndigalu sëriñam di sëriñ Abdoul Karim li sabab loolu mooy dafa am bis ñu dem ci ku baax ki ca Ndindi mu am soxna su fa ñëw am bis bu mu koy yaatal sëriñ bi daal koy xool ne ko Cheikh Adama Sène kat am nga mboolem ndigal yi ñëw ak yi ñëwagul ne tekk ba ci yàgg mu ne ko yeweesu woon sax am nga ci ndigal moo tax fépp foo xam ne teew na fa rek ci ndigalu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou la fi teewee ay tànkam la fi ñëwee ay gëtam la fi ñëwee ay loxoom la fi ñëwee kon lépp Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou moo toog nii moom nag yitteem mooy li Serigne Touba dénkoon ndaw ñi dafa waxoon yaa hayya subyaanu la tastaxilu anil xuda wa bil xuloomi istaxilu mu ne yéen ndaw ñi bu leen yittewoo lenn lu dul njub ak sax xam-xam moom ni muy tàggatee ay ndawam muy jub sax xam-xam nangoo liggéey ak fonk seeni waajur ak am yara gi teggin te loolu mooy tarbiya bi gën a tedd bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daanaka tarbiya loolee nag faw ñun kilifa yi ñu ni ko bàyyi xel xam ne kilifa gu mel nii exception la ndax li fi nekk mooy ñu bëri dañuy tuddoo Serigne Touba ba noppi di jiital seeni intérêt personnel bàyyi Serigne Touba mooy woon nit ñi ci Serigne Touba ba ñu yegg si nga wan leen seen bopp daal di dàkk ak Serigne Touba moom suñu moom dimbal na ko ci baaxu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ak bàkkeeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou ba loolu suñ boom defu ko ci moom waaye yitteem mooy bàyyi leen la ngeen am ñëw bokk ak man li ma am ñu liggéey Serigne Touba kooku nag ku neexal àndal la ci liggéey Serigne Touba te jayut kenn waaye nag moo ngi nampatal ndaw ñi ak mag ñi ak képp ko bëgg lu baax ci makaarimul axlaaq te Serigne bi dafa waxoon ne wax xam la naan makaarimul axlaaq maa taxaabu bi bila shiqaay muy makaarimul axlaaq mooy buum yàlla gu dëgër gu sell gi nga xam ni gën beddee ko du ci am te lépp nag Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou daf ko tamponeel moo tax mbooleem ku fi nekk ak nu baas bi mën a toll ak yitte waay ji mun a am moom bu fi teewee di Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou wóor nañu woo yàlla lu mu fi fekkoon ci lu baax dolli na ko ndax Cheikh Abdoul Karim Mbacké daf ko wax ni ko bés ni ko fépp foo dem yàqale lu baax moo la fa yóbbu kon ñëw yii mu ñëw fii ci Touba Njurul yàqale lu baax képp moo ko fi indi rawatina nag ci bis bu njëkk bii nga xam ne mooy benn fan ci weeru rajab te buñ nee rajab nag lislaam am na ci wàccuwaay ndax sang yu baax yi toog seen maam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci weer wii la rañaane woon dem ci borom subhanahu wa taala mu jox ko kadabu màgg boobee di julli waaye ci weer wii itam ci la suñu borom tegalee Serigne Touba jox ko gan gu tedd muy a Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké way juróom soxna Awa Bousso boo ko toppee ci Serigne Mbacké Bousso soxna Mariama Bousso day dem ba ci Seydina Hassan kon shérif kenn mënu leen see génne kon moom mii shérif la ci bu yaatu la si am ndax Serigne Fallou maam da Cheikh Abdoul Karim mooy baayam te loolu fu leer lañ ko teg Serigne Fallou nag moo feeñ ci weer wii ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar Serigne Touba ne kazu rajabin akramani te rajab weer bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne moo gën a màgg ci fukki weer yeeg ñaar waaye daa beru moom rajab ndax ñett yu jiitu yoo dañoo taqaloo waaye moom rajab mu beru gu mu beru nag ndekete yoo Serigne Touba am na lu ko si yàlla bëgg a fàggule muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké Falilou Serigne Fallou moomee nag lépp lu jëmm ji mel moo ko def muy jëmm ju baax jëmm ju bëgg lu baax jëmm ju mun a fas kóllëre waaye jëmm ju mun a sàmm kóllëre itam te loolu moo sabab jéego yi mu dox ba egsi fii kon ñoo ngi ñaan suñ moom gën a tàppe diggam ak Cheikh Daouda Ndour mu baax mii nga xam ne cheikh bi ku ko fekk Touba ku ne rek xolam sedd na si yow kon nee na ñoo ngi wàcce foofu kàddu yi waaw cheikh bi mooy yëkkati ay kàddu nee na am na si loo xam ne sax moom moo koy nuyal boppam nee na wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin afidatina wa xalilina wa xabibina muhammadin al xalil nee na ginnaaw bi mu nuyoo ci nuyoo yu tedd yooyee nee na moo ngi jiital ci nuyoo yi suñu sëriñ nee na moom mii toog mooy Serigne Touba ci jotaay bii
jotaay bu ne bi ñuy tudd Serigne Touba. nee na jotaay bu ñuy tudd di tudd Serigne Touba. ki la gën a jege Serigne Touba mooy Serigne Touba. ki la gën a jege Serigne Touba moo fay Serigne Touba. kon yaay Serigne Touba si jotaay bi. nee na kon sang bu tedd bi mooy Serigne Touba ci biir jotaay bi. jamono dafa dox rek. nee na jamono dafa dox rek. ngeen dimbali ñu. ci seen baaxu maam. ci seen baaxu maam. ba def ñu ni ngeen ñu def rek. ba def ñu nii ngeen ñu def rek. moo tax nee na moo tax. ñuy dégg rek. nee na ñuy dégg rek. yoruñu dara. waaye yoruñu dara. amuñu dara. lépp seen maam la. bon nee na bon. jotaay bi. nee na jotaay bii. yaa fi Serigne Touba. yaa fi Serigne Touba. yaa fi Serigne Fallou. yaa fi Serigne Abdou Karim Mbacké. yaa fi Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou. kon nee na yow yaay sëriñam. nee na ndax. loolu fu leer la ko teg. nee na loolu nag fu leer la ko teg. boo nekkee Serigne Cheikh Daouda Ndour mii. nee na boo nekkee Serigne Cheikh Daouda Ndour mii. benn kaddu moo ma indi si jàngam yi tey. nee na benn kaddu képp moo ko indi si jàngam yi tey. dafa toog sama saal daaw. dafa toog ci saalam daaw. ne man Serigne Moustapha Imam laa gëm. ne ko man Serigne Moustapha Imam képp laa gëm. ma xool ko. nee na ma xool ko. ci kaddoom. ci xarkanam. ci tolluwaayam. xam ne taalibe day gëm sëriñ. xam ne taalibe day gëm sëriñam. du ma dem ci bâche yu bari. nee na du dem ci bâche yu bari. sëñ Atou moom mii xam na ci dara. sëñ Atou Mbow xasida mii xam na ci dara. nga xam ni. su ma xamee Cheikh Daouda Ndour yàlla ci moom la ko jaar. bu xamee Cheikh Daouda Ndour yàlla ci moom mii la ko jaaralee. jotaay bi nag. nee na jotaay bi nag. ñoo ko moom. nee na ñoo ko moom. moomuñu ko. am nañ ci temps bu bari. am nañ ci temps bu bari. amuñ ci temps bu bari. amuñ ci temps bu bari. waaye day fekk ne. soo fekkee lu mel nii. soo fekkee lu mel nii. il faut nga am loo war a wax. nga am loo war a wax. ñi xamul mën nañoo xam. ñi xamul mën nañoo xam. ñi xamoon mën nañoo dolleeku. ñi xamoon itam mënees nañoo dolleeku. moo tax nee na moo tax. mu bëgg a wax. ne ñun de. ci yoon wi ñuy doxee. ci yoon wi ñuy doxee. mooy. koo gis. mu sant Mbàkke. nga fekk foofu bërëb boo ko mën di fekk. bërëb boo ko mën di fekk. moo la yilif. mooy sa Serigne Touba yow. loolu laa bëgg a leeral. nee na loolu képp la bëgg a leeral. nee na ginnaaw loolu nag. nee na moo ngi nuyu Chérif mi. nee na Cheikh Daouda Ndour. li may wax ci yow. nee na li muy wax ci yow. ku am waajur bu mel nee toog nee. nee na ku am waajur bu mel nee toog fële. mu gërëm la. nga gëm sab sëriñ. nga gëm sab sëriñ. mu gërëm la. nga am abbé bu toog nii. nee nga am abbé bu toog nii. mu gërëm la. su amee ñuy ñëw présenté leen rek loolu moo am solo ci yoon bi. waaw nee na bu amee ñuy ñëw rek nga présenté leen ndax loolu am solo ci yoon bi. nee na ndax suñu borom. dafa bind. doomu aadama. ci teraanga. bind ko ci màggaayam. te teraanga doomu aadama joojee. nga xam ne suñu borom moo ko defal. nga xam ne suñu borom moo ko defal. doomu aadama boo seen rek. dugalal wala xala xam naa ba ne aadama jooju ci biiram. na nga dugal wala xadd xam naa ba ne aadama joojee ci biiram. ndax. nit. bi mu ganee jamono. dafa foor. ñaar moo am. nee na ñaar nag moo am. foor. ak fooradiku. bu dee foor. nee na bu dee foor. yaa koy yokku. nee na yow yaa koy yokk. say jikko yu rafet. say jikko yu rafet. say jëf yu rafet. say jëf yu rafet. say wax ju sell. say doxalin. ba boo gisee sëriñ bu mel nii. soo yemee fii. boo yemee fii. mu yeggale la fële. loolu lañ mën ci ñun. nee na loolu lañ mën ci ñun. waaye bu dee foradiku. waaye nag bu dee foradiku. yaa koy def. say wax ju ñaaw. say jëf ju ñaaw. say doxalin wu ñaaw. sa doxalin wu ñaaw. ba ku la seen. ñu ne xanaa diw la. ñu ne acam. diw nii rek la mën a mel. bon. nee na bon. su ñëwee fii ci dëkk bi di Diouroup. bu ñu ñëwee fii ci dëkk bi di Diouroup. fekk fi suñu sëriñ bu baax bii. muy sëriñu Cheikh Daouda Ndour. yow. nee na yow. mën ngaa mën a bâche. nee na mën ngaa mën a bâche. mën ngaa uti ay lamp. waaye est-ce que mën ngaa woo nit ñi ñu ñëw. waaye ndax mën ngaa woo nit ñi ñu ñëw. boo fekkee mënoo loolu yi. yow. Cheikh Daouda Ndour mi ko moom. Cheikh Daouda Ndour mi ko mën. si suñu borom jagleel ko ko. yow. nee na yow. dee ko ñaanal. bu ëllëgee. si yiw joojee. mën ngaa dox ba tabbi si. te doo xam noo ci tabbee. waaye. Cheikh Daouda Ndour. takk ay rajoom. takk ay def ay lampam. yow. nga toog fi nga toog. di dégg bâche bi. di dégg kilifa yu baax yi fi di ñëw. di fi ñëw. toog si biir bâche bi. yow nga xam ni. am na. ci ay jamono. yu yàgg. nga ñàkkoon yiw. te yiw joojee. amaana. soo duggee si bâche bi. yiw ja nga ñàkkoon. mën na laa dab. ci bisub tay bii. yow nga ne. man. du ma ñëw si bâche bi. may dégg
dégg kaddu yi du ma déglu kaddu yi du ma déglu kaddu yi yow li ngay ñaan nga xam ni soo doon yaay dogal bu doon yaay dogal benn nit du ñëw si baasu Cheikh Daouda Ndour du ñëw ci baasu Cheikh Daouda Ndour te mu leer la ni Cheikh Daouda Ndour baas bi mu def ngir yàlla ak yonent bu tedd bi ak sëñ Touba ak sëriñam bi toog la yow nee na yow lu la neex nag mën nga koo dëkkale waaye lu nit ñàkk xel war ngaa xam ni Cheikh Daouda Ndour lii mu def bu doon boppam képp la da koy yemale si biir këram waaye da koy yemale si biir këram bu doon da ko doon def te sëriñam tax day dem kër sëriñam lu mu fa def dina fekk foofu lu ko raw waaye daa ñëw ci dëkkam bii nga xam ni ci la gënee jamono dëkkam bii nga xam ne lu mu am fi la ko fekk dëkkam bii nga xam ni li mu mën fi la ko mënee mu ne sag weer sag bis bu tollee fii dinaa leen defal lu mel nii yow mi nga xam ni jege nga ko te nga xool noo ko mën a dimbalee si heure yi ci waxtu yii su demee ba nga xam ne jàppati na bis ba loo am loo mën ci wax ci jëf dimbalee ko ndax loola moo lay yokku fii ak fa ñu jëm nee na ginnaaw loolu nag maa ngi gërëm Chérif bu baax nee na moo ngi gërëm Chérif bu baax a baax di nuyu monsieur le maire di nuyu imam bi dégg na ay kàddoom di nuyu ñi fi toog ñëpp nag di nuyu nag ñi fi teew ñëpp nag nee na xañ na Cheikh Daouda Ndour dafa baax rek jox ma micro jox ko kaddu waaye fii ab taalibe la boo xam ne day déglu am lu ma fi jëriñoo dem yóbbaale ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wasalaamaaleykum wa rahmatullahi sayyidan fil mali khalla sarwaaw waya muy ban fa dik dërëm maswaaw inni ataytu li wajilaahi saayirakum abxi bi nay lama arju waaw Sëriñ Fallilu yaa ñàkk ki ñaan Sëriñ Fallilu yaa ñàkk ki ñaan ku sopp Sëriñ Fallu bàyyi ma yang benn bàyyu Seex Abdul Karim sangu Seex Adama Seen Sëriñ Fallilu yaa ñàkk ki ñaan doo tas yaakaari ku lay ñaan atum njëriñ yaa ca ñaan gërëm neex ma dal Xaadim Sëriñ Fallilu ku lay di nga dala xamul ay bàyyi benn bu la xamoon dalay jëfal yàgg nga bégal murid tax ma dal Xaadim ñoo ngi lay nuyoo te di la gërëm te di la sant ci teewaay bi man sax sama wax du ci sori ndax comme maa ngi toog ak samay kilifa xanaa dalal gan yi rek lay def incha allah daaw dama newoon fii la nga xam ne moom la ñu war a jógee fii di ko jëli ji Touba bu ñu toogee ba mu ñëw di ñu fekk si Diouroup war nañu mën a sant yàlla bu baax a baax newoon naa fi itam mbiri Sëriñ Touba amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am ndax bés bi bu ñu koy door ndawoon na de waaye amoon nañ yaqin ne dina gën a law bu baax te yàlla def na ko yàlla ngi jëm Sëriñ Touba kon li ñuy def rek xanaa di ñaan rek di ko fekke at yu nekk te tal ko di wax ñëpp képp ku fi ñëw ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nga dellu ak jàmm di sant bu baax a baax sëñ Daouda ndax kat ni ko sëñ bi waxee léegi rek ñun dëkk bi ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk Diouroup bés bi bu ni tolloo yàlla ak sëñ Daouda tax ndax ñi fiy ñëw yëpp ñi ci gën a bari yëpp ci sagom la ñuy ñëw kon nag Daouda mënul def dara lu muy di ko ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram bu baax di dellu rek di leen sant di leen gërëm
wasalaam jërë ngeen jëf. te fii bi nazratin taxti lana bi zafar. ginnaaw sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam. di nuyu sëriñ bi nga xamante ni ngeen ñëwee tatagal si ko déglu si ko ñu nit noonu lañ ñëwee ànd ak yéen ci yoon loolu. waaye ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bi nga xamante ni amul sikk ne bés la ci bésu yàlla yi. yàlla moom bés yépp waaye yi jaam yi jël nangu ne yàlla ko moom yooyu lañ tuddee bésu yàlla yi. ni nga xamante ni ñëpp ay jaamu yàlla lañ ci ay bind waaye ñi nangoo jaamu yàlla ñooñu lañuy tuddee ay jaamu yàlla. ñëw bi sëriñ bi ñëw fii am na maanaa yu bari su mbooloo mi gisee ni eyoo wuñ ko sëriñ bee ko eyoo wax nañ dëgg waaye suñu gisee ni li boroom xam-xam bi waxoon asaadixu laa yataxallaqu axaatiru bi maxdoomin mooy taalibe bu dëggu xaatiram du aju ci lu mënta amit wax nañ dëgg. mënuloo nekk yaraatekat fekk yow ñi nga war a yar da nga leen a ëpp ba doo leen xool doo leen waxee doo xam li leen jot. ba yàlla pare jigéen ñi pour ñu nekk ay yaay ci la leen pare waxtu wu nekk ñu am jikko boo xamante ni mën nañoo jëflante ak ndaw ñi. ñi war a yar jaam yi it waxtu wu nekk am nañ jikko boo xamante ni mën nañoo wàcc ba fekk si ku nekk. am na boroom xam-xam bu amoon xam-xam lool waaye buy wax day wax lu jafe nit ñi ne ko lu tax doo wax luñ dégg mu ne leen lu tax du ngeen dégg li may wax. am ci ñoom ku ne da ngeen a bëgg ma wàcc ba tolloog jaam yi waaye man nag dama bëgg jaam yi yéeg ba tolloog man waaye nag ñëpp mënuñoo yéeg comme nag ñëpp mënuñoo yéeg am na ñoo xamante ni war nañ leen fekk ci suuf yéeg ànd ak ñoom. kon lu mel noonu moo war a waral sëriñ bi ñëw ba fii. sëriñ bi nag ut si wu fi dara lu mooy yàlla la fi wut si te sëriñ bi bu doon wut yàlla lay wut te songul mbirum wut waaye daje bi ngeen daje ci kanamam doy na ko ndax moom it daa war a liggéeyal yàlla ci jaam yi. ku gis ni bu ñu melee nangam mu baax te boo waxee def leen ñu def kon yow war nga di wax ak nit ñi. ku gis ni bu ñu defee nangam mu baax te boo waxee ñu déglu la war nga di wax ak nit ñi. kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla dëgëral sa taxawaay yàlla wéral sa cër yàlla defal la ndam ci say yëngatu yëpp ak ci say dali bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. taalibe yi sëriñ baa ngi nii ku nekk ngi toog di laaj lan moo tax mu ñëw. xalaatal ci yu baax yi nga nekkoon loo ci yokkul bul ko wàññi. su fekkee gis nga ni taalibe bu dëggu laa dëggoo la may lii loo yokkul ci dëgg boobu bul ko wàññi. taalibe buy xidma laa de dañ koy wax ci man loo yokkul ci xidma boobu bul ko wàññi. taalibe bu am teggin laa loo yokkul ci teggin boobu bul ko wàññi. taalibe bu xiir ci jàngale sëriñ bi laa fexe ba nekk exemple boo xamante ni fu ñu la gis rek dinañ xam ni taalibe sëriñ Touba baa ngi mooy jàng mooy jub mooy jàngale mooy xamal ñeneen mooy am fexe ba ñeneen am ci yu baax yooyu nga xamante ni ci la taalibe yi nekkoon ba sëriñ bi ñëw tey te ñu ngi ñaan mu ñëw beneen jamono ndax ñëwam fii si dëkk bi njëriñ la ñeel taalibe yi waaye njëriñ la ñeel jullit yépp. kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu. soppe Cheikh Daouda Ndour nag ñun ñëpp ñu ngi dëkk ci ay gox yu fasantikoo waaye ñu ngi bëggante ci suñu biir ñu ngi fasante ay kóllëre ñu ngi dimbalante te yàlla rek tax. kon ñu ngi ñaan yàlla yokk mbooloo mi yàlla barkeel ko yàlla jox kenn ku nekk ay caakutéefam bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Daouda Ndour nag bu ñuy wax ci moom léeg-léeg dinañ gàgg
waaye nag nekk na ki nga xamante ni nit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak ci jëfam te loolu mooy melokaanu jullit nekk na ki nga xamante ni nit ku am njëriñ la nit nag soo amee njëriñ da ngay jëriñ jaamu yàlla yi te moom ci loolu la nekk waaye nekk na ki nga xamante ni nit ku kawe ay maqaama la ci xam-xam ci diine ak ci jikko ju rafet waaye nag nit la koo xamante ni nit ku am ndimbalal yàlla la nit nag su amee ndimbalal yàlla yàlla da koy jël dugal ko ci biir xolu jaamu yàlla yi te loolu la ko yàlla defal wërsëg nag dinay am Cheikh Amadou wërsëg dinay am waaye léeg-léeg muur yàlla xañ ko nit kon Cheikh Daouda yàlla wërsëgal na la yàlla nga muurloo maa ngi ñaan yàlla gémmiñ buy yàq yàlla na buñ ko wax ci yow xalima buy yàq yàlla na buñ ko bind ci yow reen buy yàq yàlla buñ ko gas ci yow xob buy yàq yàlla buñ ko jàmm ci yow waaye nag yàlla nga mucc ni salaat muccee ci cin Cheikh Daouda Ndour yàlla nga mucc ni salaat muccee ci cin yàlla nga mucc ni salaat muccee ci cin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu la dara gàllankoor nag yomb yàlla koy joxe foo jëm yàlla la gàttandu yàlla topp sa ginnaaw boo gestoo yàlla nekk sa ndeyjoor yàlla nekk sa càmmoñ yàlla nekk silaal nekk sa parasol waaye it yàlla nekk sa dàll yi yàlla boo gis sa bopp nag gisal yàlla rek yàlla la gën a yaatu boo gisee yàlla loo laal bu baax waaye boo gisee yàlla loo laal du dem kon ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ñun amuñu fii dara lu ñuy wax dañ ñoo wax jox ndigal rek loolu moom moo tax ñuy wax waaye ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla barkeel mbooloo mi yàlla na yàlla xool bëtu yërmande ak bëtu ngërmande jëmale ko ci mbooloo mi yàlla nañ dund ba fekkee déwén bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim. commune Diouroup mais commune arrondissement Tataguine yëpp nuyu waa Sénégal yëpp parce que fii Sénégal yëpp a fi daje di sant yàlla bu baax nag sant yàlla parce que fekke woon nañ ko daaw ren ñu fekke ko yàlla nañ ko fekkee déwén di rafetlu jootaay bi ndaxte sunu papa chef du village wax na ko léegi nee na mbiru Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te lii fësal na ko parce que jàng yi bañ ko dooree ba léegi chaque année dina am lu ci yokk loolu nekk ay firnde yu am solo ci di suñu papa boobu wax di nuyu nag Cheikh Daouda mi nga xam ne sama xarit la di nit ku baax damay wax rek ne gars yi dañuy wax politique mais politique ci anam yu ne lañ koy defee parce que politique nag du leneen lu dul fexe nan la ñuy def ba situation yi nga xam ne gox-goxaan yi ñuy dund situation yu métti ñu fexe ba yombal leen ko politique du leneen lu dul fexe ba jàppale njaboot gi ci jafe-jafe yi politique du leneen lu dul taxaw ci wetu population yi pour mun leen di gunge donc Cheikh Daouda mën nañu wax ne bon day politique parce que li ma wax ni yëpp def ci taxaw tem di ci liggéey bu rafet mu nekk liggéey boo xam ne nag daf ñu ci jàppale parce que kenn umpalewul ne mairie ay koom-koomam bariwul te réew mi en tout cas gox bii taxawaayam rafet na te nag may wax ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci gox bi bu gaa yi wax mairie bi rek parce que mairie bi rek mënul dara mairie bi day man ñi mel doomu dëkk bi ku mel ni Cheikh Daouda ak ñeneen ñun ñëpp ñu jàpp ñi jàpp fii ñu pousse affaire bi jëm kanam noonu la réew di doxee noonu la gox bi di nar a doxee loolu tax dama bëgg am na ñu koy def mais dama bëgg ñu bari jël ci moom exemple bañ a croiser les bras ñu ne lépp bàyyi nañ ko maire bi su ngeen ko bàyyee lépp aussi du dem parce que maire bi mënul lépp maire bi am na lu mu mën mante am na leneen yoo xam ne doomu dëkk bi moom nañ ko am nañ ko mën nañ ko
nañu góorgóorlu loolu yëpp tubaab di wax synergie ñu créer benn synergie boo xamante ne ànd ñun ñëpp pour doxal réew mi parce que dëkk bi nag soxla na loolu tax dañ koy gërëm di ko sant muy sama xarit nag moom mosul def politique mais ba ma ñëwee di def politique ba léegi saa yu ma wootee mu ñëw toog te mosu ko def te xam nga loolu dafa diis loolu tax dañuy ñaan yàlla dimbali ñu may ñu kattan may ñu xel bu set may ñu mën-mën bay lépp yi nga xam ne ñoom gis nañ ko ci yaakaar nañ ko ci ne mën nañ ko ci dëkk bi yàlla na ñu yàlla jàppale ba loolu ñu mën ko def pour ñoom duñu am rëccu pour dëkk bi duñu am rëccu parce que loolu dafa diis soo nekkee sëriñ yàlla may la gëdd may la kàddu may la taxawaay ci dëkk bi du mag lool mais yàlla doo am na lu mu ko dénk soo demee bay jël yenn risques yi ci homme politique ak ni homme politique tëddee ak nuñ koy gisee loolu risque la parce que mënoon nañu jàppale ñu mel neneen mbaa ñu def loo xamante ne dañ ko ciy xeeb loolu tax may ñaan yàlla jàppale ñu ba ñu am lucidité bu tax am taxawaay bu mat sëkk pour que dëkk bi ku mel ni moom duñ ko xeeb ndax suñuy jëf loolu dañ koy ñaanal yàlla nañu ko yàlla defal di ñaanal yàlla ñëpp ñi fi ñëw yàlla defal leen jàmm di ñaan yàlla lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu ku fi ñëw yàlla na la yàlla yóbbu ci jàmm nga fekk fa jàmm di ñaan jàmm ci dëkk bi di ñaanal sëñ Mountakha suñu baay bu tëdd boobu suñu maam boobu yàlla na ko yàlla guddal ay fanam bàyyi ko suñu kanam lu yàgg a yàgg sëñ Bass mu ngi woon Fatick sax mu ngi Fatick di instant bi sëñ Bass Abdou Khadre mu ngi woon Fatick moom aussi ñu koy porte parole ñu ngi koy ñaanal di ñaanal mbooleem sëriñ ñi rek bu nekk Sénégal murit yi ak yeneen yi kër diine yëpp ñu ñaan yàlla def fi jàmm yàlla defal réew mi jàmm ci élection la ñu jëm dañuy ñaan yàlla élection yi ñu tëgg ko ci jàmm mu organiser ko ci jàmm juddu ci mu nekk njëriñu réew mi loolu laa bëggoon wax maa ngi di gërëm di nuyu suñu xarit le maire de Nguéniane di ko dalal ci dëkk bi di ko gërëm di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi teg ko ci loxo Cheikh Daouda mu tegal ñu ko ci loxo ku nekk waaye aussi di nuyu monsieur le maire de la commune de Diouroup ak équipe municipale bi mu ànd ak yëpp conseil yëpp di nuyu monsieur le maire de la commune de Nguéniène di nuyu le chef de village di nuyu personnalité yi nekk fii yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn di wax ne gannaaw bu monsieur le maire waxee dañ fi ñëw ñun ñëpp teewal fi délégation officielle bi délégation officielle nag suñ ko waxee mooy dañ fi ñëw taxaw fi taxawaayu son excellence le président de la république taxaw fi taxawaayu le premier ministre ak gouvernement bi yëpp waaye teewal fi madame le gouverneur de la région de Fatick monsieur le préfet du département de Fatick ñu ànd ko ak maire ak délégation bi waaye ànd aussi ak madame Kali chef CADL bu arrondissement bu Tataguine di wax ne sëñ bi ñi ngi santaat yàlla bu baax yaakaar naa ne su ma juumul ci kàttanu yàlla bi mooy suñ 3e fois ñuy fekkee cérémonie bu am solo bii ñu ciy sant bu baax di ñaan yàlla rek yàlla may ñu yàgg ko teewee ñun ñëpp sa kenn bañ a manqué mu mel ni tànk bi tànk yónnentu la dañuy yónni ñu ñëw fii
waaye mu doon loo xamante ni lu ñu sawar a ñëw la loolu nag su amee jëmm ji toog la mooy ki waral bés bi muy Cheikh Daouda Ndour muy koo xamante ni ñun waa administration dañ koy puukaréewoo dañ koy ndamoo li tax ñu koy ndamoo nag mooy am na ku ko wax fii léegi moom tànkam ak yitteem mooy liggéeyal yàlla ci doomu aadama yi loolu mooy wane ne Cheikh Daouda mi ngi ci diine ji waaye mi ngi ci social bi mu doon loo xamante ni nag lu yàlla gërëm la en tout cas cheikh bi ñi ngi lay féliciter bu baax xam neen li ngay def ci Diouroup waaye xam neen li ngay def ci département bi yëpp wala région bi yëpp sa tànk daal mooy fexe jàngoro doomu aadama yi bëgg-bëgg doomu aadama yi muy lijjantiku loolu nag ñu ngi la ci sant bu baax ci liggéey boobu nga xam ne lépp jàpp nee na dafa bokk ci siraatal mustaxim ñu ngi la ci ñaanal yàlla gën la dëgëral gën la kàttanan ba nga xam ne nii yéene bi nga am ci yoon bi naal yi yàlla mottali ko bu baax a baax di santaat bu baax di nuyu monsieur le curé mooy la communauté catholique bu Diouroup bi ñuy ñëw ñu ngi tombé curé bi di génn sëñ bi loolu yëpp dafay wan ne toujours say jotaay ay jàngale la jotaay yu am solo la mooy li ñuy wax dialogue islamo-chrétien saa yoo ñëwee ci fii Diouroup wax dëgg yàlla da nga gis ne ñu ngi koy doxal fii bu baax sa loolu dafa doon loo xam ne nii luy gën a ñoŋal jàmm la ci sunu réew Sénégal bi ci initiative bi ci xelaat yi loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax sëriñ bi di la wax ne wax dëgg yàlla ñun administration de kontaan nañ ci doxalin boobu yaatal bi ak yaatale bi nga def ci say jotaay lu am solo la di santaat bu baax rek parce que bi ñuy waajal bés bu màgg bi yàlla defoon na ñu woote ci li ñuy wax CLD comité local de développement ànd ko ak sëñ bi ànd ko ak chef de service yu département bi yëpp ak yu arrondissement bi waaye ànd ko ak monsieur le maire yàlla dimbali nañu nag ba engagement yi ñu fa defoon yëpp yaakaar naa sëñ bi xëy na yaay noté mais si sama njort yaakaar naa am neen 100% parce que service yi fa nekkoon yëpp li ñu engagé woon wax dëgg yàlla ñoom ñëpp wane neen ko ci bés bi ci loolu ñu ngi remercier bu baax force de l'ordre yi nga xam ne ñu ngi fi teew muy gendarmerie sapeur waaye ak croix rouge yëpp ñu ngi leen di remercier waaye ñi fi nekk jaaroon tey hydraulique service d'hygiène ak waa santé yëpp ñu ngi leen di gërëm ci liñ dugal loxo ci bés bi waaye sëñ bi ñun aussi ñu ngi gërëm le comité d'organisation parce que liggéey bi aussi su demee ba toll fii comme ni ma leen ko waxee rek réunion bi amoon na solo lool waaye li ci desoon moo ëpp solo mooy coordination bu war a am comité d'organisation ak chef de service yi sa yaakaar naa ne loolu yëpp mate na la kon sëñ bi wax dëgg yàlla loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax di profité nag ci occasion bi di wax sëriñ si ñu ñaanal son excellence le président de la république
waaye ñu ñaanal aussi réew mi am jàmm am na jàmm waaye mu gën a am jàmm ba nga xam ne nii comme ni ko monsieur le maire waxee léegi li nga xam ne nii moom leen dëgmal mu doon lu am solo nag muy élection présidentielle nga xam ne ñun ñi ngi ci féete wàllu organisation bi ñi ngi ñaan ngeen ñaanal ñu lépp matale waaye ngeen ñaan encore une fois yàlla élection yi yàlla wis ndox mu sedd guy ba nga xam ne daneen ko def ci jàmm suñ ko defee dimanche altine bi ñu war a liggéey yëpp liggéey en tout cas Sénégal réew jullit la jullit nag ngàndaayam yëpp mooy ñaan sa sëriñ si yéen de yéen leen ko yaakaaree ñi ngi ñaan wax dëgg yàlla ngeen ñaanal ñu dugg ci bisimillahi rahmaani rahim waaye génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin sëñ bi daal am mbégte rek leen am di ñëw sa bés def ko suñu yitte parce que yow yaa ñu ko ji si sag oyof ak gëm li nga nekk tey na xëy na tey man ma nekk fii tey di wax ci wàllu administration waaye bëri na tey service départementaux yi ñoo ci doon interroger dañ sëñ bi benn seede bi benn lay doon sëñ bi dafa baax dafa yëg nit moo tax nga waajal ko sax ak bësam maanaam dafa yomb daal parce que foo ci war a ne maa ngi fay envoyé lettre sax fekk na kooku jël na disposition yu mu war a jël yëpp donc loolu yëpp du ci kenn nag ci yow la wax dëgg yàlla kilifa nga waaye yaakaar naa ne soxla nga ñaanal leen sëñ bi yàlla gën ko dëgëral gën ko kattanal ba mission bi mu am fii yëpp yàlla mottalil ko parce que dafay dox ci jàmm waaye day dox ci li nga xam ne ni moom mooy développement maire wax na ko léegi donc ñu ngi lay ñaanal yàlla waaye di sàkku mboolam yëpp ñu ñaanal la yàlla ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax jërë ngeen jëf